rajo bi jaamu seeni soxla. li ci yéeni kay yegg si nañ ci dañ ci dalal Omar Bun Xataab Gueye. mbokk yi kii dóor moom mën kii saaga waaye kii saaga di dóore di mbëkke di wéqe moom moo mën ñëpp loolu nag la fédération sénégalaise bu football def seen diggante ak Maroc naata mbéjum kanam boroom moo koy fajal boppam yéeni kaay bi di Walf Quotidien li ñu amoon yëpp génne nañ ko ngir jàkkaarloo ak Maroc lootina ci wàllu ku yoon ñeel mbiri Coupe d'Afrique des Nations ak sunu ndam li nar a foqati moo tax dem nañu ca taas ngir ñu tas mbir mi maître Seydou Diagne di avocat wu Sénégal bi ni ne jury d'appel bu CAF dogal bi mu jël na day foqati ndamal Sénégal loolu du yoon te teguwul ci lenn ki ni maître Pierre Olivier Sur ne boobule procédure ca taas boobu kay dañ koy waaxu yàkkamti ko baral ko ngir mbir mi mën a leer ñëpp xam na ni Sénégal kay fu mu joggi moom moo dëgër ni ko yéenekaay bi di Walf Quotidien waxee ak ay avocat fédération sénégalaise yu football yi jàpp ni taas dina tas yaakaaru waa Maroc taxawaayu avocat wu Sénégal yi dëgër na këcc ni ko yéenekaay bi di Vox Pop waxee ne kay jamono yi songe leen fa seene def kay def tunu dank ak say ndax ab yan bu diisee dañu ko jàppee moo tax fédération sénégalaise bu football ak i awakaam taxaw nañu temm ngir song réew Maroc ndaxte dogal bi waa CAF jël boobule dogal ñu ne ñoom duñu ko kafe moo tax fas nañ song ndaxte dañoo gis ne lépp ci ay tappale la lalu moo tax ñu taxaw temm ngir dindi loolu le liñ bëgg mu nekk mooy Macky Sall doon secrétaire général bu Nations Unies yéeni kaay bi di Walf Quotidien candidature bu Macky Sall dem na ca Union africaine laas ne réew Afrique yi kay ànd nañu doon benn ngir jàppale kii di président Macky Sall mi Burundi jël candidature am gàddu ko fas yéene ko jébal ca Nations Unies Sud du Quotidien mbir mi kay ni muy doxee bu wéyee nii mooy Union africaine dinañ ngemb Macky Sall ngir mu doon secrétaire général bu Nations Unies waaye nag bu ñu demee ba ci kanam bu dee nii delluwunu ginnaaw mbir moom lee dinañ ko saxal dëggal Les Échos ne Union africaine taxaw nañu temm ngir jàppale président Macky Sall ni ko yéenekaay bi di Enquête waxee moom Macky Sall mi fi bàyyi coowal dette cachée boobu la dette cachée coow li di wéy ginnaaw ba nu ko jiñee nguurug Diomaye ak Sonko Les Échos ne tuuma yooyu le ministre bi ñu denk wàllu finance di Cheikh Diba wedd na ko ba mu set wicc noonu loolu le du dëgg ay sos la ay kàcc la mu ne dette cachée amul financement secret amul lépp a jaar yoon te risque ya ca ne yëpp maîtriser nañ ko ci boor yooyu le Sénégal di leb Cheikh Diba ne mbir mi kay leer nañ jub xocc la def fii kay lu lëndam nekk fi ñuy wax waxi dette cachée kay li ñuy wax xamuñu ci dara Walf Quotidien ne wax ji kay leer na Cheikh Diba leeral na ko ci tuuma yooyu le ñu doon teg ci seen kaw di coowal dette cachée ministre des finances ne ku dem ci assemblée nationale gisoon nañ taxawaayam ak na mu ca taxawee woon ci yéeni kaay bii di Point Actu mu ne fii dara nëbbuwu fi dafa fekk ni kay gars yi dañoo bëgg moroom rek Cheikh Diba wax dëgg gi yëpp ci mboolem yéeni kaay yi dëgg gi moom wax na ko démb moom Bassirou Kébé miin dénkoon ki di HLM te jële ko fa ci yéeni kaay bi di yor mu dellu siwaat di wax ay dëggam moom Bassirou Kébé ci taxawaay bi mu taxawoon ca HLM ak liggéey ba mu fa def waaye ca xeex ga mu fa doon xeex ger ak financement ya waroon a ñëw dugg ca HLM ak liggéey ba mu fa def loolu lépp Bassirou Kébé dellu siwaat na ci yéeni kaay bi di yor ay dëggam ci wàllu suuf ci mim réew di Sénégal ak njunglam gi ci ne moom Bassirou Kébé mi jiite woon HLM démb la ci doon janoo ak taskatu xabaar yi xibaar bi ci l'Observateur mooy coow la ca CDC di caisse des dépôts et consignation lu toll ci 2 milliards yu kopparu CFA moo fa jur coow ci détournement ay terrain yoo xam ne CDC moo ko moomoon di caisse des dépôts et consignation moo tax yéeni kaay groupe Futurs Médias bi ne coowal ñaari milliards yooyu le di coowal suuf procureur duggal na ci loxoom li procureur duggal loxoom na dee du ko ci génnee mooy coowal góor jigéen ñi ak mbiri Pape Cheikh Diallo yéeni kaay bi di Libération dellusiwaat na ci ne coow loolu kay jeexagul heure boo xëy rek leneen di ci bees ñii di fari Pape Cheikh Diallo yi ñi ngi wax ci yéeni kaay bi di Libération Kader mi ci mujj te nu jàpp ko te Pape Cheikh Diallo gisoon na moo ci gën a sawar gën cee xereñ maanaam gën cee ëpp safara moom guddeem yi njëkk ca kanamu takk der yi yéeni kaay bi dellusiwaat na ci Ousmane Kadior Cissé di journaliste bi ñu jàppoon ba mu weddiwaat moom tam mujj naan nangu li ñu koy jiiñ dëgg la naka noonu Khalifa Traoré di ab étudiant moom digganteem ak Pape Cheikh Diallo dellusiwaat na ci mbir moomu le nag di gën di takarnaasi ndaxte ba mu tàmbaleeg tey jii ñeent fukk ak juróom-ñaar ci doomi Sénégal teg na leen ci loxo benn doomu France benn doomu Cameroun ak benn doomu Côte d'Ivoire ak benn doomu Tchad doomu Sénégal bi nag di Kader Dia nekkoon ca Sen TV te teg ko ci loxo ci mbiri góor jigéen yooyu le jàppoon ni ci fari Pape Cheikh Diallo yi la bokk moom Kader yéeni kaay bi di Libération ne ci kanamu takk der yi yëkkat la def di jooy nangu na lépp waaye bu dee Kader ma toogoon ca grande gueule di wax ak na mu doon waxee mooy noonu lay waxee ca kanamu takk der yi damay ragal yuuxu jub fu nga ko fëggaw ndaxte Kader c'est une grande gueule.